mën naa Cheque Sallakh mooy baatu diw day baax na commencé ci sa juddu nag ndax ka la jur tax ñu ne diw baax na ba keroog ngay décrocher sa bopp sa mbaaxu bopp moo tax bala ngaa dem bay décrocher sa mbaaxu bopp fokk dina am ku dul nelaw Seyid Cheikh Ahmed Tidiane góor ga ca Ruquba moo ma ko mas a wax ndeysaan booba maa ngi toll ci tàng jëpp bëgg a tukkal àdduna bi ba dem Kaolack saaga président de la république ñëpp dof waaw mu yónnee ay gendarme pour ñu arrêté si ma ñëw fekk ñu ma fa ma dem biir Sallakh waaw ñu ñëw ci El Hadj Ousmane kan jox ko këyit ga El Hadj Ousmane nee na ma toog tuuti 10 minutes ñu del si daal di ñëw nangu këyit gi ma ne ah du ngeen ko arrêté ñu ni dañoo juum nee na ma ree waaw El Hadj Ousmane kan waaw nee na ma ree rek waaw ngeen déggu ko nag déggu xikma du kuy jaay affaire héros yi déedéet waaw ñu jóge ca waxtaan ba ca tournée ba ma toog góor gi ak xaalam boobule mu ma mu sëf ma xool ko ci bët mu xool ma ci bët li ma foo dégg ñun la mag ñi ci néeg bi kenn nelawul rek xamal ne xale bee commencé sax bañ yaay xam nag looy dégg ah mu sëf ma ni ko la boy ko mu ni ma foo dégge ñu ni la mag ñi ci néeg bi kenn nelawul awal ne xale bi commencé sax bañ yaay dégg rek la nga war a dégg waaw fan yi passé mu recevoir benn kilifa boo xam ni kilifa politique la te taalibe la ci Touba mu ni ma dama la soppoon ba dama daan tari sa discours te taalibe Touba la pour wax la dëgg ñëpp ko moom mu ni ma étudiant yi ma daan nekkal ci université bi sax dañ ma daan tooñ naan ñaawalal ñu Moustapha waaye ko defee may jéem a jël sa ton di wax ni ngay waxee mu laaj ma nag ni ma lu tax discours yu révolutionnaire yooyu nga bàyyi ko ma ne ko booba damay fayu booy fayu fokk nga def discours bu révolutionnaire boobu dama amul lu dul kenn muy góor ga ca ruq ba te bañ koy tooñ booba màgguma pour man ko défendre waaw bi ma màggee ma boole sama bos ak bosam fay waaw moo taxoon discours bu nekk discours bu révolutionnaire ma ne ko fii nag dootuma fay damay faj
te faj nag méthode la te docteur bu ne ak méthode am ci faj maladie waaye missionnaire bu nekkit ak méthode am ci faj fléau yi nekk ci société bi ma ne ko dootuma fayu ku ma tooñ nag Moustarchid yi fayu et léegi damay faj waaye fekk na façon boobu mu ca tollu woon te fii lañ ko waxe woon en 1993 ñaar fukki at ci ren fii dëkk bi yëngu réew mi yëngu adduna bi yëngu waaw naan xale bi tas na réew mi waaw fii nii ay fekk na am na yu ko jiitu woon l'heure est grave mais la gravité de l'heure ne saurait empêcher la personnalité d'un musulman convaincu loolu la waxoon les musulmans sénégalais n'ont pas besoin de tramer un complot et ce dont ils ont besoin c'est d'avoir la paix et la liberté de dire oui ou non mais quand il faut waaw nga am na koo xam ni lu mu noppi bu farata jotee mu war a wax ni noonu la dina wax ni noonu la waaye bu waree wax ni du noonu it dana wax ni du noonu mais pour moom chaque chose en son temps waaw looluy tax kon ci biir chèque boobu bala ñu koy joxe chèque gu Sallakh boobu fokk mag sukk ñaan xamuloo ni li wolof wax ni ku màgg gërëm sa ndey baa nga xarab ko xëy na ndey dafa gën a weex donc rek waaye ni ngay gërëme sa ndey noonu ngay gërëme sa baay ndax guddi jot na kenn gëmmu ci bët ndax xamuñu ndax di nga gane si àdduna wala doo gane si looloo tax falamma taghashaaha xamalat xamlan xafiifan fa marrat bihi falamma athqalat dacawa allaha rabbahuma la in aataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin li wala fi wax sama soxna dafa tollu diggante ñu ko dégg barewul daa diggante boo xam ni bakkanam xaj na ca wala bakkanu li mu ëmb xaj na ca ba defee dootoo nelaw yaa nga ñaan la nga xam ay yàlla na mucc di ñaan yaay bi mucc di ñaan it la mu ëmb mucc waaw wata batu diw mucc na moo gën jaadu baatu diw wasin na waaw ndax mucc gi rek mooy gën di farata waaw mu des nag xam différence su ñaari ñaan yi baatu la in aataytana salihan lan moo ko wuutale ak fa habli min ladunka waliyan yarisuni
wa yarithu min ali yaqub ñaari ñaan yooyu kii dafa sukk ñaan ni yàlla na soxna bi mucc li mu ëmb mucc te bu muccee yàlla na doon la gën yàlla dégg na ñaan mais këli li mu ñaan parce que kii bi muy ñaan yépp daje na boroom kër baa ngi fi jigéen bi muy denc mu ngi fi yàlla def na wér gi yaram ëmb bi am na donc mu ñaan mu mucc rekk moo fi des mais këli ñaanam mooy moom ci boppam yegg na ci âge fu mu tëlee bi ci des mooy soxnaam yegg na ci âge fu mu dootul am doom donc ñaanam foofu mu toll amatul yaakaar ci boppam amatul yaakaar ci soxnaam la mu ñaan du pour moom ndono bay dox des seen gannaaw moo ko tax di ñaan te ndono xaqiiqa la ndono xaqiiqa la ku ko nare yenu doo ko téeñale aada di wéy sama baay rekk du tax nga yenu ndono moo tax kenn du ko téeñale aada loolu tax ñaan gi sore fa hab lii min ladunka waliyan waxul ibnan waxul waladan waxul leneen waliyan